loolu ñun dañ ko du nangu quoi parce que booy xool produit bu dangereux ñëpp xam nañ ko même le maire wax na ko produit bu dangereux la donc lu tax mu dangereux ba pare ñu koy indi Ngoundiane ñun loolu mooy suñu problème quoi. En plus de ça nitrate d'ammonium experts yëpp wax nañ ci tu vois donc li ci wax yëpp ñëpp nit ñi xam nañ ko mooy effet yu muy def effet dangereux yu muy def ci askan bi de un ci environnement bi mais aussi du côté des sols l'agriculture tu vois donc aussi au niveau de la nappe phréatique ci ndox mu ñuy naan yooyu yëpp da ci am ay effet donc pourquoi pas ñun ñu bañ projet bi donc loolu kese moo ñu tax a jóg dara taxu ñoo jóg contre ñu ma Samba contre ñu ma Demba mais lu xam ne askanu Ngoundiane moo ko bëgg ñun ci la ñuy taxaw nekk ñun fi ma Samba nekk luñ fu ma Demba donc projet bu baax Ngoundiane dañ koy approuver téye ko fukki loxo ak juróom-ñaar mais bu ci bon ñun dañuy naan dafa bon baaxul ci Ngoundiane parce que projet bi de un mu ngi au niveau de kii bi mu ngi stock bi mu ngi au niveau de fii port autonome de Dakar le ministre a jugé nécessaire même ñu génne ko foofu parce que dangerosité parce que tu as entendu l'accident de Beyrouth récemment en 2020 donc pourquoi yóbbuwuñu projet bi directement fu mu war la dama ne nootaange def ba baaxul parce que liñ ñu wax li ñu bëgg a mettre en place loo xam ne dafay lor nit ñi nañ si waxtaanee ba juboo mais loolu kenn du ko def si ville muy traversé fii beneen affaire bi yàgg na ñuy wax ne les carrières là nit ñuy rombe fii di fat nit ñi loo togg ñu posone ko dafa dul yoon ñu ngi saluer maintenant il y a un commandant qui était là un certain commandant Lo commandant Lo ba fi nekk le minimum camions yi daan nañ leen bâché bu ñu def fii def nank si dëkk bi mais c'est du n'importe quoi est-ce que ñun nous posons cette question est-ce que usine bii war na mën a jël former embaucher si nit ñi si dëkk bi lay population de Ngoundiane war nañu mën a jariñoo si usine bi est-ce que ñu si jariñoo c'est ça la question loolu la ñu moo ñu tax a jóg fii daal mais daal lii ñu fi bëgg a def dafay lor population bi dafa nekk lu leerul am na fu ñu ko war a mën a def feneen nañ ko def feneen mais loo xam ne day traversé dëkk bi di nooy poson boo xam ne fu mu nekk rey dëkk ba yàlla nañ si yàlla musal nuisance la dafay sonal les populations poson poussière explosion bi di kooku sax day yàq biir bu ëmb boo xam ne nag ay nopp ak leneen kon boog il faut que ñu jël des dispositions ba pare est-ce la question que je pose est-ce que ces usines là seen rentabilité bi ñu am est-ce que Ngoundiane bokk na si est-ce que ñu ngi jox Ngoundiane dara c'est un droit que vous devez savoir toute population de Ngoundiane war na mën a xam lan la usines yi produire lan la ñuy retourner dëkk bi. dama ne li am solo mooy les populations de Ngoundiane li am solo mooy seen droit nañ ko exercer pleinement. nañ ko exercer plein kenn du leen ko exercer ñu ko exercer seen bopp le droit c'est le droit jërëjëf mbokk jërëjëf. Cheikh Ibra Diouf dëkkee Ngoundiane Dior bokk ci collectif pour la défense des intérêts de Ngoundiane suñu taxawaay tey leen la ñu nekk ay citoyens sénégalais nekk ay doomu Ngoundiane dara di ñëw ci suñu dëkk la nga xamante ne dañ ko bañ au niveau de Dakar bañ ko au niveau de Diamniadio ñu bugg ko indi Ngoundiane ñu xam ni li ñu war a indi Ngoundiane nii lii loraange la ñuy indi moo tax tey ñu bàyyi suñu lépp li ñu doon def tey ñëw pour taxawu Ngoundiane pour jox Ngoundiane ñu mu moom pour delloo Ngoundiane bi ma war a lancer waa Ngoundiane mooy ñu ñëpp Ngoundiane ñun ñoo ko bokk Ngoundiane suñu Ngoundiane la. nañu xàccandoo di dóorandoo ci circonstance bi nga xamante ne saa yu ñëwee doon njëriñu Ngoundiane man duma lutter ci li nga xamante ne amul njëriñ ci lépp lu may lutter am naa yaakaar loolu amal na Ngoundiane njëriñ xeex bi may xeex nag fier naa ci yaakaar télé askan wi waaw kon nu ñu mën a wax daal leen la ñun Ngoundiane ñun ñoo ko moom jeunesse bi yëpp laay woo ci xeex bi xeex bi nekkul loo xamante ni dañ ko war a seetaan ndax bu duggee si dëkk bi lii ñuy wax ci coow li dëkk bi dafa métti en même temps poussière bàyyi nii sawaay jolli ba nga xamante ni kenn mënu fee yàq kenn mënu fee defarati dara ki ñu dénk dëkk bi mu ngi koy jaxase waaw mu ngi koy jaxase bu baax li ñu mën a wax mooy li ñuy wax ni traak bu mu fi dugg xeju fi askanu Ngoundiane yëpp laay woo si xeex bi ñëw leen ngeen jàpp ci lii baaxul si askan wi